nekk nii bu ñu def mukk lu tax ñu pousser élection yi. waaye Moussa ñii li ñuy waaj bu ñu ko nangu muy ñi ne ci opposition bi naan dañuy kalaame. bu ñu def mukk lu tax ñu mën a jàmm processus ak date ici bi ñu jàpp def ci élection yi. xam nañu bu baax la ñuy xalam kenn du leen ci fekk si. dañuy def élection yi incha allah le 25 février ñu indi changement ci Sénégal quelle que soit la situation mun nañu muñ saaga mun nañu muñ dóor mun nañu muñ persécution mun nañu muñ lépp mais nañu ñu bàyyi ak suñu date bi daa baax ci ñun. keneen ku am sam pexe ak sa date jëlal ñun date bii suñu date la. ñun Sénégal yi le 25 février ñun ñoo ko moom parce que dafa am solo ci ñun. bu ñu ko sàgganee gis nga ñii yomb nañoo wàccee. defal ni waa ji defoon rek waa ji amoon ñaari jabaram kenn ki mokk pooj te man lépp kenn ki mënul dara te daa fiir waa ji bu ci ki mu aayee ki man te mokk pooj bu waa ji aayee bu yeewoo samedi day belli parce que dañu koy toppatoo xam nga ni ñu koy toppatoo mooy bu jant bi xësee soo kenn du ko jox facture bu jant bi xësee soo duñ ko ñaan xaalis bu jant bi xësee soo duñ ko wax soxla bu jant bi xësee son ndijaay lay dégg ak di ko nabbee def ko ni beurre ci frigo kenn du ko teg ci naaj ba bët set day belli mu foog ni kii dong mooy nit alors que ki ci des suba bu xëyee bu jant bi sooyee bu ñuy waaj a tëdd moom facture lay wane. ndijaay ma yomb ma lettu ndijaay sama ñëw baa ngi ci tëyër ba. ndijaay poubelle mbalit bi yàqu na. ndijaay force bi fees na. yooyu dong lay nekkee. ba waaj finalement dootul am appétit. léegi nag ndijaay ji moom fa muy amee jàmm mu ni moom man foofu bu soobee yàlla bunt boobu ubbeeku na. damaa tukki woon doon liggéey daane sama doole nekk ci ay chantier sonn. bis bu may ñibbi day méngoom bis bi nogay di ayee. mooy le 25 février bu ma ñëwee néeg nogay lay dem. mu ayee mu ñàkk ayee. néeg nogay lay dem. waaye boo ko bëggee jàppale ko mu dugg néeg nogay. dëgg la. waaye naan ko est-ce que calculer nga jours yi ñaata fan nga def àll. est-ce que doo dugg nekk astu lu ci sa yoon. ba ngay tukki jóge woo foon woo. waaw kon ba doo fa wàcc. waa ji bi mu bëggee indi solution. nogay tàmm moom chaque jour bu ñu tëddee day yëddu lan la astu di def ba nijaay ji gën koo nopp ba boo nijaay ji fanaanee bu xëyee kanam gi belli nijaay ji xam ne nogay mu ngi koy yëddu moom itam mu piégé nogay yi. bàyyi ba ñu tëdd muy nogay man de mu ni astu man de dama am loolu lu ma metti te xuma nu ma koy waxee mën ko billaay dañ ma wax léegi ni ma astu yaayam dee na rek astu daal di yuuxu nijaay ji génn astu lan la mun ko sama yaay moo dee mun ko ah ku la ko wax mun ko dama koo dégg foo ko déggee mun dama doon doxee après ma dégg ko mun ko wax yow astu kay da ngaa yuuxu ni sa yaay dee na mooy kan ma wax ni sa yaay dee na yéeme na foo ko déggee parce que astu da doon yëddu néeg nogay parce que bëggoon naa xam lu tax nogay bu nijaay ji fanaan ci néeg bi kanam gi belli léegi nag ñun suñu datu ñibbisi le 25 février la dañuy ñëwee néeg nogay la ñuy aayee. ku ñu bëgg a fanaan loo nekk astu am na loo namm. ku bëgg fanaan nekk astu ku bëgg ñu fanaan nekk astu daañu la tàggeel sa yaay waxin la. waaw bu kenn def benn jéego buy tax ñu dàq suñu élection yi wala joxañ ko baaxam. ne ñëpp aw ci wenn yoon na ku nekk nag choisir ki ko neex mu dem jàppale ko waaye bu ñu wutal fu ñuy aye kay gi mooy ki doon togg. day fégal te dootul ayewaat. le 25. Baye Moussa coow bi yëpp loolu la parti opposition yi. nañu muñ ñi ki fi nekkoon day fégal le 25. te bu mu ñu tayle. te du ayewaat. bu mu ñu tayle. bu mu ñu tayle. ay ji joxuñu ko rakkam. joxuñu ko sëram. joxuñu ko jarbaatam. joxuñu ko doomam joxuñu ko cousinam. ay ji nogay lañu koy jox. léegi nag yéen ñi ne ci langue politique yépp xool leen nogay ku ko ni jàkk ñu ne la jàkk ku ko piis ñu piis la xool leen nogay te ànd ak nogay waaye ay jeu fii dinañu kalaame boo ñu kalaamee nii parce que nii Baye Moussa am na lu ne ci ginnaaw. am na lu lees waxul. am na lu ne ci ginnaaw moo tax focus le 25. man appel bi may woo Sénégalais yi mooy ñun ñëpp focus le 25. focus le 25 ñu def changement ci Sénégal focus. bu leen topp ay kalaame bu leen topp ay contre meeting bu leen topp ay campagne non objective bu leen topp dara. focus c'est pas important. focus.
Elhadj am na saa soo defee alerte am na si ñoo xam ni bu leen arrangé ñu nangu bu leen arrangé wul ñu bañ a nangu. tey Ousmane mi ngi wëyal ab xeexam ci wàllu yoon pour mën a gën a exister doon candidat. loolu mu ngi en cours. mais tey fi mbir mi toll am na ñoo xam ni santaane woon na ñu parrainé ko. muy Bassirou Diomaye. gannaaw ba am na ñu parrainé waat ci turu Yewwi Askan Wi. mais dañuy gis maam d'après ay investigation ñoo xam ne tàmbali nañoo infiltrer ñi nga xam ne dañoo opté te bokk ci patriotes yi di leen gëmloo Ousmane de bu tànnee ku dul nàngam ñun de suñu projet bi duñ ko jox est-ce que diw maam loolu ban alerte ngay def ci ñi war a focus. Baye Moussa ñu leen infiltrer. gis nga ni ñu infiltrer ñi war a indi changement. la ñu infiltrer ñi leen di infiltrer. ok. xamul tax ma wax la ko. parce que ba léegi kenn xamul kuy candidat bu Ousmane Sonko. merci beaucoup. Diomaye dong la ni woon parrainé leen ko parrainant citoyen. ndigal li tax ay député yu bokk Pastef ak yu bokk Yewwi Askan Wi yépp parrainé Habib Sy itam Ousmane Sonko xam na ko. li tax itam Cheikh Tidiane Dièye nekk candidat Ousmane Sonko xam na ko. kuy togg nag xamaguñu ko. mais kay gi moom ayuk nogay la. ayuk nogay la kuy togg nag ñun xamuñu ko léegi nag. képp koo xamante ni bi bëgg ngaa saf sénégalais yi nogay togg ceeb bu neex bi. li muy nañ ko jënd def ko ci cinam nañ ko jënd def ko ci cinam. bu kenn profité waaye même bu nogay nekkee sa wujju peccax ko nangul ni nogay la dàq ceeb. Baye Moussa loo am doole ci opposition bi loo am vision loo am xalaat lu ñu la nangul sa ay démarche ak sa liggéey Ousmane Sonko la ëpp doole. loolu dogalu yàlla la. kon ayuk nogay la. c'est pas pour rien Idrissa Seck soutenir candidature Macky Sall le deuxième tour présidentiel 2012. parce que Macky leen ëppoon doole pexe amul. te nee naa leen ndeelu Idrissa Seck échappé ku ci dugg boo deewee doo dekkiwaat. moo tax yii ñi def yëpp jaru ko aajuwul plainte aajuwul clamé aajuwul fi nekk nii li koy déjà parti affiché nañu 21 candidats qualifiés pour participer à l'élection présidentielle. ñii a ngi jënd seeni oto ñii a ngi jënd seeni nangam levée de fonds et cetera kon lu ci des waajal campagne bi. pratiquement ñu ngi ci pré campagne bi. bien sûr. bu ñu eggee ci campagne bi ne balaa ñu ci yegg na kenn ku nekk fësal fi ngay féete pour gëmloo Sénégalais yi ni changement laa bëgg mu am. pas campagne fictif. Baye Moussa. mag buy dox day xam fi muy jëm. waaw. mën a waaxu. xam fooy fanaan ngont mu neex ci mu waaxu xam fooy fanaane ko gën. politique yi nekk Sénégal nañu ñu defal seen choix te wax ñu ku ñuy àndal ci candidat yi. loolu moo gën. ay damay attaquer Macky Sall ci justice damay attaquer telle décision ci justice. nga xam ne mun naa ubbi xët wu tax ñu lompooñel waaxu gi ñuy waaxu dëgmal ci élection yi. loolu sant ñu ko kenn. diingat goo xamante ni bii yow mën nga am ak jàppandal ci ñu folle li fi nekk. def ko comme ni nga ko digge woon Sénégalais yi. bu dul loolu dil boo teg gars yi daañu ko nanda affaire bi ayuk nogay la. ku ci bëgg a participer mais bu ñu naan jaraw lakk nogay lañ koy wax parce que mooy yàq ceeb bi la 25. pour sonn askan wi ceeb bu neex lañ bëgg a lekk dañoo xiif yàlla xam na ko. dañoo xiif ceeb bu neex lañ bëgg mameeg astu ñu dañoo aaye. wala mameeg soxna dañoo aaye doo ko dégg. kayuk mami la. soxna nag bu sawaree ñëw di nokkas kaani naka ci def. dëgg la. Xadija bu sawaree ñëw nokkas soble na ko def. waaye nit kii di def Aïcha dem toog fee naan waa mami yow sa récipe moom li muy xeeñ neexul di. yàkkal ñu añ boobu non da ngay bokk ci añ bi rek. waaw baa ñu boole la ci gaa yee ñu fase. ndax nogay waañ wi daa tàng. waaw te moo dëkk tàngoor. bokk ci añ bi rek Baye Moussa mbaa nga bokk ci gaa yi ñuy fase. ana soxna mi toog bàyyi ba jamono ji toll nag ba jamono ji tembe nga xam ne nogay def na li muy def ba pare léegi soxna moom bëgg a ñëw ni force moom ak nogay ñooy tolloo. du ñu tolloo. parce que moom aayewul. Xalifa doxalinu politique ak exigence su Sénégalais yi. képp ku def safaan ba da ngay soof. béjjënu jë ngay nuróol foo ko Cheikh dong la jikk. na ma commencé woon wàcc daanoo ci gën a gaaw opposition bi dañu firndeel fi ñuy féetee. mooy prôner le changement loolu mooy soutenir opposants yi nga xam ñoo placé ñoo qualifié pour ñu indi changement. dès maintenant
même ñi nga xam ne qualifié wuñu woon dañoo nekk benn trait d'union dem gisi ñoom Boubacar Camara dem gisi ñoom Serigne Mboup moo tax Serigne Mboup il est très très loyal. ah bon. il est très sérieux gisoo ko mu ŋàññi gisoo ko mu saaga gisoo ko mu critiquer gisante naa Ousmane Sonko kenn xamul lu ñu wax kenn xamul lu ñu namm te li wér te wóor mooy li mu la wax ci kanam gi moo nekk ci biir xol bi changement la bëgg est-ce que xam nga ñooñu laa gën a wóolu yenn gars yi politique. démb laa doon suivre bi mu taxawee ci dialogue bi. waaw demoon na. waaw ci kanamu président dañu bi mu waxee ba pare bu wuy si dana ko président incha allah candidat laay doon ci élection yi. parce qu'il est honnête. te fas naa yéene mbër mi ngay teg ma daan ko. il est sérieux. président di ko reetaan. ba muy jeexal mu ne nii la ko def loxo. non seulement ma daan mbër mi parce que booba forcé na président ci ni ko doo nekk candidat mënoo ko nekk ki ngay teg dinaa ko daan. dina ko daan. parce que li tax mooy dina ko daan. suxlu mbër lang ak moom a ko gën. muy bëre daan ngay xee. gisante naa Ousmane Sonko. dañuy waxtaane kenn xamu ko dina gisante ak ñeneen. léegi ñu mel noonu tey opposant bii ñu kale xaw ma recalé dañoo def ay trait d'union def médiation gën a xëcc ay ñoom Boubacar Camara ay ñoom Serigne Mboup ay ñoom professeur Daouda Ndiaye ku ñu mën a xëcc ni la sa waay ñun kat benn projet la ñu bokk ñun ñëpp mooy changer li fi nekk. bu ñu eggee deuxième tour amul chercher de 12h à 14h. ñun ñëpp am nañu doole comme yéen. yàlla dogal na jàlluñu mais dañuy continuer lutte bi ñu nekkoon ñun on va soutenir tel candidat. mais bu ñu fi ubbi mu ko benn procès boo xam ni day gasaxal suñu date la 25 bii. mooy li ma waxoon Ndiaga Sylla ni ko attaquer décision chef de l'État jaru ko parce que soxlawuñu ko dañoo soxlay élection le 25 février Baye Moussa sëy bi day tas.